émission bu ñu tuddee ouvrier ñoo ngi jaajëfal ñëpp di nuyu monde entier ñëpp ñuy seetaan syndicalisme TV suñu site internet la bi nga xamante ne day yëngatu ci wàllu syndicalisme ci wàllu social bépp musicien am nga fi cër waaw képp ku am looy wax wala ki nga xamante ne am nga li nga war a jàllale incha allahu rabbi boo ñëwee fii nañ la ko jàllale ci ni mu gënee waaw ñoo ngi nuyu suñu réalisateur bi Mamas ñoo ngi lay jaajëfal bu baax ñoo ngi nuyu monde entier di nuyu ñëpp ñëwaat nañ nag suñu premier numéro suñu émission bu ñuy wax ouvrier bi mooy suñu premier numéro tey ñu ñëw dalal ci ku ñuy wax Aldiouma Diop tey moom lañ demoon seeti atelier am doon waxtaan ak moom ci monde ouvrier en même temps tamit comme que ouvrier yi am nañ yëg-yëg ñuy yëg ak coono yu ñuy jànkonteel ci secteur informel bi buñ ko waxee buñ ko waxul ñëpp xam nañu am na problème quoi vraiment waaw léegi nag ñu ngi koy jox kàddu bi mu nuyoo après ñuy soog a dugg ci waxtaan bi Aldiouma Diop ñoo ngi lay dalal ci émission bi. waaw Abdou maa ngi lay ziar bu baax waaw di wax gars yi maa ngi nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi wax ci sidu syndicaliste bi en tant que ouvrier di am contentement bu baax na ci dalal bi ñu ma dalal waaw vraiment kontaan naa ci bu baax nag waaw Aldiouma Diop waaw ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax a baax di la jaajëfal waaw di la laaj tey émission bi ñu def nii dañoo wàcc sur le terrain pour xam lan mooy seeni jafe-jafe waaw ci lu njëkk ñëw nañ sa atelier gis nañ ay xale yu tuuti ñoo fa nekk vraiment te nekk ak xale yombul waaw gis ñu ci ñu am yenn at yi waaw ñëpp seen at dafa néew vraiment moo taxoon ñu nañ la laaj lan nga si jublu. waaw sax boo ma laajee question bi naa ci kontaan bu baax parce que yaakaar naa ñun ñu nekk ci atelier yi yor atelier yi gérer atelier yi nekk ay patron atelier di jàngale métier tey boo ma laajee tey yaakaar naa ni fu nekk ak apprenti nu mel ak ñi ñoo xam ne ñoo nekk ci atelier yi waxuma sax avant apprenti yi sax ñuy nekkal sax mais ñun ouvrier rek li ñuy daj ci coono rek ci atelier dafa métti yaakaar naa tey bu ñu waxee ouvrage rek ñëpp xam nañ tey fu mu toll Sénégal tey tey lu rafet ñun la quoi lu rafet ñun la lépp ñun la daanaka mais au contraire gisuñu ci ñu bopp ci loolu tey enseignant bi wala kuy liggéey fonction publique moom am na sens xam nga am na bulletin de salaire boo xam ne bu defee def prêt mën a am xaalis tabax këram mën a def prêt am otoom mais ouvrier bi mënu am loolu yëpp ouvrier bi moom bu jabaram feebarooy moo koy fay ci xaalisam ouvrier bu amee problème moo koy fay wax du état du dara moo xam jëndam la moo xam doomam moo feebar moo xam jabar moo feebar ak lu mën a xew lu mën a am programme bu mën a am du am avance tabaski comme gars yi nekk ci état bi ñoom dañuy am avance tabaski wala yeneen ak yeneen tey atelier de bu ñu waxee li ci nekk rek location bi seer na weer yi gaaw na du ma ne sax weer dama naa léegi weer du dee day xam weer yi gaaw na trop tellement que te location bi seer na trop te liggéey bi demeewul noonu te li ñu ci daj dafa bëri trop dama ko far wax si suuf Sénégal ñun fii ouvrier bi mooy ngeen baal ma ci waxin quoi ouvrier bi mooy lu wax dëgg ouvrier bi moom mooy fausekat bi liggéey bi ouvrier bi mooy triat bi mais sa jour nga par liggéey sax solo sa xaalis nga xaaraat client moom mooy position boo xam ne moom ci moom lay dépendre quoi bu pare rek nga pare bu pare doo pare malgré sax di nga bañ quoi tamit ouvrier bi boo xam ne mooy kan na xam ne mu liggéeyee boo am lu mu bëgg si liggéeyam quoi mais en tout cas dafa métti trop si ñun amuñu jumtukaay amuñu ndimbal si yu bëri daf ñoo manqué mais taxul lu ñuy jaay nag ci ngor rek waaw lu ñu naan ouvrier nag moom lu ci des mooy ouvrier moom lu ñu dalal xelam mooy du banque du ñàkk day banque laay wax beneen bi mooy li nga souligné mooy si côté apprenti yi ngi nekkal quoi man mi waxee yow tey ba ma dem atelier di jàngi métier am naa CM2 boo ma demee kenn du ma jàngal mètre kenn du ma jàngal diviser kenn du ma jàngal calculer kenn du ma jàngal moyen léegi bu ñu joxee apprenti boo xam ne yaakaar naa ni njàngam soriwul xamul mètre xamul mënul sa compter ba 100 boo nekkam di ko jàngal métier di nga sonn d'une part parce que kii jàng école ñëw xam mètre bu ñëwee atelier da nga koy jàngal la ne ko 100 mooy 1 mètre 150 mooy 1 mètre 50 200 mooy 2 mètres day comprendre si ça mais ku jàngul école moom xamul chiffre xamul 1 xamul 2 wala soit wala moom bu jàngee école sax soriwul ci njàng bi pour nga jàng ko yenn yi day jafe te ñun boo xoolee dañuy liggéey à mètre en 100% kon nga ñëw atelier jàng pare te ñëpp xam nañ nag atelier boo fa ñëwee ci âge bi di nekkul lu ñu gën a képp kuy patron nekkul la gën a nga am apprenti boo xam ne xale la xamul xàmmeewul mais ñun sa jour la kenn ñu jox bon élève atelier booy nangoo jàng wala boobu jël concours daara ji si daara yi moo jël pay si alxuraan
wala booy wax xam ne normalement si ay parents xam nañ kii avenir am baax na si wàllu étude am wàllu njàngam bu ko dem atelier la majeure partie atelier ku fay dem mooy koo xam ne ay parents dañoo tëj ci moom ngeen baal ma ay parents dañoo tëj ci moom wala soit booy wax xam ne daa nekk si tànk fàq wala daa nekk si tànk yoo xam ne bu ñu ko bàyyee day të yóbbu la garage bi ñu koy jox dañ la sax boo ko tiitalul du fi liggéey na nga ko da nga di ñu naan na nga ko napp na nga ko wàññi mais au contraire nag yow boo nekkee patron bu mun liggéey apprenti bu ñëwee si yow doo indi game boobu da ngay changer sens bi man toujours sama apprenti bi mu nekk ak man damay fexe yow nga am plaisir si li ngay def ma fexe ba benn affaire bu ndaw yaa koy def wala affaire bu ndaw yaa ko peinture nga xam ne yow gis nga sa bopp si liggéey bi étape par étape ba nga am envie di liggéey si mais bëri na apprenti ñu jox yoo xam ne bi ñu atelier da ngay xam ne kii paru pour toog mais yow yaa xool nooy manager sa management moo lay dimbali ba yow moom day mujjee bëgg affaire bi am envie jëlee añ am envie liggéey am envie teel caabi ji ubbi comprendre li bëgg wax comprendre na kon daal bu ma dégloo sa kàddu yi nga fi jot a rotal yëpp mooy affaire yi am na coono gu bari bu si nekk billahi wallahi vraiment mooy yéen ñu ci ëpp ñu leen di indil mooy ñu tëñi ñu nangoo jàng kenn du leen ko indil ñam te ne seen parents yi ñu ci ëpp dañoo dem ba xam te ne dañoo teel a bàyyi jàng waaw du ñuy ñëw rek dénk leen mu ngoog waaw kon nag yéen a ngi ciy daj coono gu métti ci ni nga waxee suñ ko dégloo bu baax mooy dafa am coono bu yaatu bi ngeen ciy daj wallahi du caax waaw te amul inscription des fois mu ngeen fi am benn xale bi am te ne papa mun na toog ay at du fa jaar mu xam ci lu ngeen di dund te yéenay yor xale yi yéenay jox ñu añ comprendre nga te yéen a war a toppatoo tamit bu ñu wàccee ñu war a dellu ba seen kër ñibbi waaw ñu leen di jaajëfal ci loolu bu weesoo loolu it leen doon laaj lan ngeen xalaat ak lan ngeen gën a bëgg li am te ne tey état bi dugal ci loxoom pour mu jàppale leen parce que secteur informel bi ngeen nekk bi vraiment war ngeen ko dépassé war ngeen rayante yéen ñëpp képp ki am te ne tey ouvrier nga ba ngeen mën a def benn mbooloo def benn dànk au moins ngeen am même bu fekkee bu ngeen mënul bokk ci secteur formel bi au moins mu gën a amélioré comprendre nga yéen lan moo ci seen xalaat ak lan ngeen ko bëgg waaw d'accord balaa maa ñu solo dafa leen loo sori ñëwaat mooy comme nekk bi nekk ak apprenti man nekk naa apprenti yaakaar naa ba mu egg fu mu war a egg te xaw ma papam amaana xam naa yaayam li si ëpp li nga wax ne damay ñëwaat si li nga waxoon mooy ñu bëri li ngay jox dañu la koy jalax apprenti bi pour mu nekk yow pour passe-temps quoi pour passe-temps quoi mais après ñu dem en franc ñu gis ne boobu am na njëriñ mu ngi commencé mu liggéey ñu soog a feeñu te man dama nekk fa sama patron boo xam ne man ce jour man apprenti bu ma nekkal dama koy faral ce jour moom bu dee sax guddi sax man dama ne apprenti boo xam ne apprenti bu am esprit bu ñu wàccee doo sama patron rek xamal ne kooku yàgg da nga koy ñàkk parce que man façon ni may liggéeyee man sama apprenti du ma nangu ngay dawal vélo ci télé bi du ma nangu ngay football atelier du ma nangu ngay def benn affaire boo xam ne bokkul ak liggéey parce que man sama apprenti man damay assumer sama responsabilité sama apprenti man boo xëysee atelier man sama responsable nga nekk ba moment bi ñu wax ni tey depuis 9h suba ba 19h dama nga ñibbi parce que dama xam ne dama ñibbi man dama xam ne parce que toujours apprenti bu am problème atelier moo xam nga gaañu moo xam nga dawal vélo oto gaañ la wala leneen gaañ la man promotion bi mën naa la ko garanti ci bopp malgré xale bi fayul amul inscription mais man boo gaañoo dinaa yóbbu atelier dinaa yóbbu dispensaire ñawal la utal la tétanos moo bàyyi nga def sa gaale man suba ginnaaw suba mooy passement bi ñëwal moo tax toujours sama apprenti man damay bëgg toujours mu nekk si position boo xam ne parce que naka man bu feebaree man sama kanam ma gis muy wàccu dinaa ko yóbbu hôpital ñu xoolal ma ko dal ñu utal ko ay garab boo gaañoo atelier dem nga am loo weñ loo xotti dinaa yóbbu hôpital ñu ñawal la ba doon dawal vélo ba oto gaañ la wala nga def soog ñaan ma ko yàlla dinaa dem def premier soin bi après leneen la ñu xool ma ses parents ni ñu koy defee parce que d'une part bu ñëwee ba ci biir jaamu yàlla la quoi parce que boo jiitalul jaamu yàlla doo nekk benn apprenti ki nga nekkal gratuit di ko jàngal métier gratuitement ay parents xamuñu ne mu ngi xëy wala xëysiwul nga si wasul àq léeg-léeg da nga dem sa kër jàmbur yi xooli sa apprenti sax nga fekk ko benn magam wala benn nijaayam boo xam ne du xam sax yaa patron booy bi nag ngeen 3 ans 4 ans et quelque léeg-léeg benn nijaayam ngay xool wala booy bi léegi nga xool ci moom rek di xool di wasul àq di góorgóorlu tey ñun ñi de bi ñu jàng métier tey jàng nañu métier ba moo xal suñu patron xamul suñu kër suñu patron xamul fuñu dëkk tey ñaan ko yàlla buñu dee woon dañ koy womat ne ko fi may kër këñu ajuma mais taxul boobu léegi bokkul sama dama koy dana sa jour ni nga jàngi métier ak booy ni jàngi métier boo ko bëggee appliquer noonu doo nekk ak booy yi comprendre kon nag boo nekkee apprenti nag nga bëgg leen dimbali il faut nga accompagner leen seen âge demul fenn xamaguñ àdduna n'est-ce pas beneen nag li may ñëwaat si mooy ci côté état man sama atelier bi entreprise laa koy def kayit yi ñu war laa yëpp am naa ko daanaka mais amante bi yàlla dafa am ko ma si sens mais en tout cas soxla nañ dimbal soxla nañ jàppale parce que du bu ma la dogal yaakaar naa ne apprenti patron ouvrier sur le métallique bu mag war toll na mois boo xam ne war na mën a sa école tëj en mois boo xam ne si àll bi mu jël fête génn dëkk bi dem vacances moom bu dee benn 15 jours wala benn 1 mois dem am visa dem Europe ñëwaat pourquoi pas ñun état war ñu taxaw ci yu bëri yoo xam ne ñun ba ñun dañuy peut-être boo seetloo léegi ñu bëri bàyyi ñu xel léegi boo xoolee ouvrage léegi daa commencé di dee parce que da ngay am si métier jàng ko plus de 10 ans 15 ans après doo si njëriñ tey boo xoolee fi ñu dëkk nii pratiquement fi ñu dëkk nii ouvrier yu bëri tey dañoo bàyyi doon di dawal clando yu bëri
am na booy ndaw yu ma gis yu ko dañoo jàng métier dañoo dem ci bàyyi dem def di cag-cag parce que xamoo fu nga jëm fan la dëgg la est-ce que di nga li ci bëgg di nga ci am tamit perte temps boo xam ne imagine nga def métier plus de 8 ans nga bàyyi dem def cag-cag wala nga bàyyi dem def sa kalandoo loolu pertement la mais de toute façon ñun état yi waruñu accompagner boo xam ne ñun moom bu dee dañuy lebal ay moyens yoo xam ne dañuy am matériel ñu bëgg am liggéeyee dimbali ñu si ay appel d'offre yoo xam ne dañu mën a am chance pour mën a liggéey si yu bëri am xaalis dimbali ñu si yoo xam ne bu ñu bëgg am terrain duñu sonn ouvrier bu fii bu si ëpp tey bu commencé di liggéey balaa këram di pare mu am 65 ans 55 ans kooku jël la âge tey benn enseignant wala ku nekk fonction publique moom da yaakaar naa bu commencé liggéey rek dans 2 ans 3 ans day fekk am na terrain balaa ñoo wax 4 ans 8 ans këram pare ouvrier amul loolu état bi dañ ci war a taxaw bu baax waaw parce que tamit nagam booy yi nga nekkal kenn gratuitement nga nekk ak ñoom ba pare amoo benn retour ci côté état du inscription wala booy de fayal du seen parents yi ñuy fay du dara kon ñooñu war nañu taxaw c'est vrai kon su ma déggee sa kàddu bu baax mooy état bi ni ngeen bëgg daal mu jàpp ci jàppewul toll noonu demeewul noonu waaw léegi nag ci biir loolu dégg naa li nga wax bu baax léegi mooy yow dafa am leen lu bëri lu leen manqué mooy li ngeen di ñaxtu waaw mooy dafa am yéen yu bëri comme ni nga ko waxee sànq lu bureaucrate yi di am wala salarié yu muy am yu bëri comme tey nga am comme virement bi am te day jaar banque au moins soo soxlaa benn affaire nga dem foofu ñu lebal la yéen amoo leen loolu déglu naa ko ci sa biir wax waaw bu weesoo loolu it souligné nga fi tamit tey xale yu ñu leen di indil souvent day manqué ñu accompagner leen seen parents yi comprendre nga parce que ñu ci bëri tey mën nañ nekk ci atelier ay ati at seen parents yi xamuñu sax kan mooy seen patron sànq wax nga ko fi waaw léegi nag bu weesoo loolu yooyu yëpp nga dajale ak xale yi ngeen amee nii ak seen liggéey yéen ak clients yi souvent da ngeen di xaw am ay jàppal baay bëri na ay clients yu naan ouvrier yi ay triant lañu te li yàlla xam doy na souvent da ngay gis ay clients yi nga xamante ne tamit donte jug nañu di ñëw ci ouvrier yi mais souvent ouvrier yi ñoo gën a jug clients yi. am na waaw souvent da ngeen di jàppale ci war a joxe nit ki nga ne ko jour sangam ñëwal jël sa bunt wala ñëwal jël sa lal mu foosé coow bi am waaw souvent lu ci ëpp lan mooy gën a indi problème yu mel noonu. waaw loolu tamit dinaa ci wax am na solo trop laa nga benn kii bu am solo parce que léeg-léeg ñun ouvrier suñu biir tamit am nañ problème suñu problème la quoi ñun. mooy duñu ay nit kaddu quoi. ñu ouvrier suñu biir duñu ay nit kaddu à 100%. du ñëpp nag. du ñëpp quoi dafa ñoo xam ne nag xam nga at mbay Abdou affaire de ouvrier. dafa nekk lu compliqué loolu boo ci nekkul doo comprendre. parfois ci biir liggéey bi da nga gis ouvrier boo xam ne da ngaa ñëw di ko jox liggéey quoi fekk yaa ngi ko fekk ci problème yoo xam ne. moom dafa am problème ordonnance bu 40 000 boo xam ne mënul xaar. wala arrêt de location boo xam ne mënul xaar. wala doom bu feeroon mënul xaar. parfois ouvrier bi day def loo xam ne bu kaa def du ñëpp nag bu yàlla demoon amoo fond tuuti kii ñu jox la benn avance boo xam ne yow da ngaa am problème bu jàmp boo xam ne il faut que loolu lijjanti wu loolu amul keneen yow yaa ko war a gérer yaa ko war a jël sa bopp te ñu jox la benn avance boo xam ne yow ci matériel nga ko war a jënd jee nga jël si xaalis boobu dem fay ci location wala jënd ci ordonnance wala dem faj ci gàcce goo xam ne yow bu siiwee yow doo fi jarati dara liggéey bi dèjà commencé na tardé nga jël matériel bi li manqué tuuti li dese nga jël ko ci matériel di ko ci ko teel di xaaral beneen avance ñëw pour nga eggale liggéey ki waaj yi kee liggéey bu ñëwee tamit nga xool noo ko defee nang fan nangam dem léegi nag bu dee yow liggéey bi dafa fekk nag soxla yu bëri da nga dem ba moment dañuy wax triant da bëgg a nekk triant parce que liggéey bi fu mu la fekk la dama nga faral li suñu biir ba wax client yi léeg-léeg client bi day ñëw di wax ak yow ne la kii di moo ko gën a yombale li mu wax parce que kii nga doon waxal tey mënu la laaj 100 000 francs ki ñëw laaj 150 000 kii ne nga jógee fi moom dafa am problème mu 100 000 francs boo xam ne moom wala benn 80 000 boo xam ne moom loo ko fay jar na ko parce que moment bi nga fekk mu toog nga koy fay 100 000 francs nga koy fay nga mu lay laaj 100 000 francs moom am na 80 000 moo xam ne comme ci moom 8 millions mais kii nga ñëw tey mu laaj 150 000 mu amaana fekkoo ko ci benn problème fekkoo ko ci benn inconvénient boo xam ne moom jarul mu jël prix di ko wàccee ba moment boobu léegi boo comprendre rek loolu day am mais yéen clients yi xam dañoo xam liggéey dëggantaan toujours prix bu gën a cher la ñuy fay ñoom dañoo bëgg lu baax am na ci client xam ne dañoo xam liggéey quoi xam nañ liggéey bu gën a cher dañ gën a am en fay liggéey bu yomb waaye ñun clients yi ñuy ouvrier suñu biir tamit dañoo bëri ay détails yoo xam ne dañuy dal suñu liggéey parce que boo fekkee ouvrier boo xam ne dafa bëri ay bor bëri ay plaignant bëri ay problème yoo xam ne xamul fu mu ko lijjantee yow nga ñëw moom plaignant yoo xam ne am na 1 mois am na 20 jours mu ngi koy lijjanti mënu kaa lijjanti moo xam 30 000 la moo xam location la moo xam ordonnance la nga ñëw indi ko avance 200 000 yow même pas 2 jours nga ñëw yow sa xaalis du mën a waroo kaa lekk de mais yow da koy dugal foofu comme na nga baax moom sa xaalis yow moom lu si ëpp ci ñu ëpp ci pourcent boo leen joxee avance dañ ci faj soxla
avance boobu nag boo ñu fayee soxla na te nga war a jënd matériel ah dama ne di nga am li nga bëgg de boobu mais bu gën a avance bu ñëwaatul wala amoo fond boo motul sa carte dina changé parce que non boo rendez-vous dina faussé waaw loolu moom bëri na ci encore nag quoi. waaw baax na dégg naa li nga wax mais est-ce que lay la ci biir li nga wax ni pour ouvrier bi xam te ne dafa am ay problème wala doomam feebar wala mu yore ay boru jàmbur est-ce que lay la nit ki jox la alalam ne la defaral ma lii nga war a jël ci xaalis jàmbur boobu comp ko defaral ko lu mu bëgg nga dem faj ci say soxla nga war ko dawloo est-ce que loolu lay la. du lay loolu kay amul sidiki saaga du lay dama la bëgg leeral na problème bi ouvrier bi am moo war a mu dugg ci loolu mais ouvrier bu sañoon tey boo ko fekkee foofu boo ko joxee avance moom du jox sa xaalis du si jënd dara lu matériel bu jor a dem mais loolu du lay loolu du prétexte de loolu du la si génnee de waa am sax moom ki nga waxal sax du gëm loolu ah ki nga waxal dama amoon problème bu jàmp boo xam ne loolu du lay de déedéet loolu kay mosuma laa garanti loolu lay la waaw baax na dégg naa kon comme nga xam nga du lay rek waaw kon loolu day xaw a bi ñu koy xaw a dugal ci jubati si ju waaw comme que nangu nga loolu nangu naa loolu kon baax léegi man li ma doon laaj ci encore mooy est-ce que yéen ñii ci secteur bi ngeen nekk est-ce que def ngeen fi benn association bu am doole bi nga xamante ne ni yéen ouvrier yëpp boole ngeen seen doole pour jéem a jege nguur gi pour ngeen xool nu mu leen di dimbalee seen i jafe-jafe est-ce que yëg nañ seen i jafe-jafe yii ngeen di jànkonteel. non loolu moom bu dee zone bi ñu nekk nii moom amu fi amuñu boobu déggoo amuñu boobu entendre pour mën a def benn association bu nga xam ne dañu koy créer pour ñun ouvrier bu ñu amee lu ñuy jooy ñu am fu ñu ko jooyee bu ñu amee lu ñuy naqari ñu am fu ñu ko waxee loolu moom amu fi moom bu dee bu nga dégg effectivement waaw loolu amoo leen ko déedéet waaw léegi lan moo tax yéen du ngeen jéem a taxawal comme ni mel noonu comme ku mel ni comme yow fii nga dëkk daanaka yow sa papa chef de quartier la fi xam nga koñ bi yàgg nga fi lool lan moo tax yow munoo dugg ci ouvrier yi nga taxawal benn association bu am doole parce que li ñuy wax waaw adduna lépp loo gis doole moo koy joxe tey nguur gi mënuñoo defal yow benn atelier tëb kii defal kee defal loolu mënut a nekk nguur xamul du defee noonu te xamul loolu da ngeen di boole seen doole ngeen def association bu am doole ngeen dem proposer leen seen i doléance bu boobaa ñu mën leen taxaw waaw loolu yow war nga cee mën a taxaw si loolu mën naa loolu yow loo ci xalaat loolu nga xam ne loolu xalaat bu rafet la loolu vraiment loolu da ciy kontaan sax parce que loolu moom pourquoi pas parce que tamit toll nañ foo xam ne affaire bi doo toog fi nga toog di croiser les bras naan état quoi état dañ koy anticiper yow li nga bëgg da nga koy anticiper quoi si état moom d'une part ku talal loo xam lay wër mais toogul di xaar ku croiser les bras quoi loolu moom boo ko waxee ànd naa ci tool bi kontaan naa ci loolu après dañ ci xalaat bu baax xool parce que am naa ñu fa xam ne ouvrier yoo xam ne ñooñu bu mu leen gisee am naa yaakaar moo tax na ñoom si loolu dañ bokk gis-gis te buñ bokkee gis-gis bokk jotaate buñ bokk jotaate dañ déggoo buñ déggoo ñu xool nag loolu lañ koy créé ñu xool tudde ko utal ko tur comprendre loolu moom dëgg yàlla lu am solo la quoi parce que zone bi ma am naa ñu bëri ñoo xam fi ñoo xam ne ay ouvrier lañ waaw ñoo bokk liggéey bi ñu liggéey sur le métallique la ñuy def comprendre nga xam ne ñoo bokk aar bi encore quoi loolu moom dëgg yàlla war a mën a nekk c'est bien kon nag léegi man li ma ci yokk rek mooy comme que dañoo am régime bu bees te ñii dañuy jox ci jubal jubanti te ci diiran bu ñu fi ñëw rek ñoo ngi def seen kéemtalaay kàttan pour lépp teguwaat ci yoon te gis naa ni lii ma la wax nii su ngeen ko defee incha allahu rabbi ngeen yóbbu ko fi ngeen ko war a yóbbu incha allah am naa yaakaar ni nguur gu bees yi dañ leen accompagner vraiment loolu yëpp bu weesoo tamit ñu lay laaj yow tamit ci métier bii nii lan nga si mës a jànkonteel ci client li xam te ni da laa métti lool ba doo ko fàtte waaw jëflante nga kaa client wala nga waxante kaa client ngeen jëflante ko après mu jur la ay problème yu dul jeex quoi waaw nga ne bu démb doon tey vraiment lii dugg ci biir. waaw loolu su mu ñàkk liggéey boo gisee day am ay problème yi ci am quoi loolu am na ci quoi rek mais yàlla dafa may dimbali sa jour rek problème yi mu am yi day nekk problème yoo xam ne man lu ci ëpp man maay du ma ne man maay tooñ quoi mais lu ci ëpp man la ñuy tooñ quoi parce que man yàlla dimbali ma suturaal na ma nag quoi du question dara may yàlla nag suñu borom du man yàlla dogal ma toujours man liggéey bu mu am rek man dinaa fexe ba sama kàddu man du changé te vraiment lépp lu ñu wax maa yow dinaa ko def parce que parfois man tamit si liggéey bi may liggéey nii parfois waaw man dama naa toujours bañ am liggéey du problème bañ am liggéey du problème am liggéey te amoo jàmm mooy problème parce que man sama place maa ko moom maa fay location bi du ma ouvrier yoo xam ne sama place yaa ko moom pare mais doo fa toog doo fa dalloo chaque instant yaa am booy 2 minutes 3 minutes di daw ma déedéet man sama place ñoo ma teg ba sa tëdd fa nelaw moo neex sa fanaan fa maa koy fay parce que amul kenn koo xam ne yàlla dimbali nit laa boo xam ne képp ku may jëflante nag ci wàllu lu mu mën a doon bëgg naa booy wax ma wax boo bëggee nag bu ñu wax nga wax nag sa kàddu da nga koy moom te góor boo waxagul rek yaa moom sa bopp mais boo xasee wax moom da sa bopp boo nee dimanche te li ñu ñaan loo bañ mu ñëw rek bu jàppal bis man yàlla dimbali ko rek moom bu dee am naa du ñàkk nag am ci ay détails yu ndaw yu mënu ñàkk nag parce que tamit liggéey moom mel noonu mais yàlla dimbali ma ci musuma ci am plainte bañ may wuyu jiwén di ma convoqué xam nga wala ma am ci problème jàmbur bu ma lekk xaalis jàmbur loolu yàlla dafa na ma sutura boobu ma loolu moom musuma dal loolu moom maa ngi sant ci yàlla maa ngi sant ci borom bu baax a baax a baax mais liggéey bi moom xam naa am na ci ouvrier yi ci am problème yu bëri yoo xam ne vraiment boo ko déggee sax da leen yërëm
waaw mais loolu moom yàlla dimbali na ma ci côté boobu bu baax. waaw sa biir wax dégg naa nga wax ci nga ne yow ñu ci ëpp ñi ngay jëflanteel daanaka kenn du la ci ñu ci ëpp doo ci tooñ mais ñu ci ëpp duñu lay tooñ waaw loolu est-ce que du waxi ouvrier rek waaw xam nga sénégalais moom bu ne même buñ la tooñee sa après loolu ngay wax rek. dëgg la waaw te kenn du déglu benn version. dëgg la waaw yow fu ñu toll nii yow dong lañ fi toogal. waaw man damay jàpp ne loolu ay wax ouvrier la loo ci xalaat yow. waaw loolu boo ko naa d'accord nga wax parce que man wax ouvrier bi man mën naa défendre sama bopp côté boobu waaye surtout rek xam nga nit ki moom boo xamee yaay kan quoi xam li nga doon tamit doomu aadama tamit mënoo dañ may reproché surtout da ngaa naqari deret te nag mënoo boole naqari deret ak naafeq naqari deret tamit ak njublang mënul ànd parce que tamit képp koo xam ne boo loo wax loolu naqari da nga taxu position boo xam ne yow buy wax nga wax quoi am na ouvrier yu bëri yow tamit da leen dal mais man tamit bu ma taxee question ne man si ëpp man la ñu tooñu ma leen man dama xam ne bu baax tamit xam nga peut-être loolu day jafe wax quoi parce que loolu nekkul lu jafe wax quoi mais xam naa nag ku ma xam dëggantaan ba ma déggee di nga xam ne loolu man maa ngi koy dund parce que sa jour man dama koy faral di wax sa jour li nga am moo gën a cher mooy lan am métier parce que waa ji moom li nga mën bu ko mënoon du la ko jox n'est-ce pas yow métier bi nga am tey moom bu ko amoon wala am frère wala keneen ku mu jege xanaa ko def la ko naqari di ñëw ci yow kon moom ñàkk am mën-mën boobu mu tax mu ñu si yow nag yi nga mën nag moo gën a cher mooy lan métier nga am n'est-ce pas donte nag la client yi roi quoi dëgg la mais tamit yow it war nga fexe moom am sa valeur bopp yow am sa dignité am sa personnalité bi ci waxaale bi ci liggéey bi ba yow ouvrier bi moom ak liggéey bu mu mën a toll ak nu mu mën a doon nga fexe ba li nga jëf ne doomu aadama kantaay moom yaa ngi koy teg ci ngor a teg bu changé boobu rek doo ci am lu nga naqari quoi mais moom kon nga tax naan man day di ci ëpp man dañu may tooñ man tooñu ma loolu nag amaana ko ku comprendre mën na ko gisee non kii day wax ouvrier rek mais ku loo xam dëggantaan yow mii wax mii di ajuma di jumel xam na nit boo nga xam ne loolu moo lu nekk la lu nekk luy deñ li nga wax naa lu dëggu la lu dëgg wala lu dëggu la man de sama bopp laa xam côté boobu léegi yow tey duñu lay laajaat lan moo la gën a neex lan moo la gën a neex ci métier bi ak ci ñi nga jëflanteel lan li nga xam te ne tey jëflante nga ak nit rek mu neex la lool même donte amoo ci dara nga yëg ni lii tey gis nga ci sa bopp am nga ci mbir waaw loolu dinaa ci kontaan parce que si liggéey bi am naa ci ay mbokk yoo xam ne bokk ñu deret liggéey bi am naa ci ay mag am naa ci ay yaay am ci ay papa yoo xam ne yàlla xam ne nii si liggéey rek moo ñu boole mais si ndiggéen mel na noo xam ne day yaakaar naa bu ma dajee ñoo damay kontaan bu ma la gisul dama leen di woo boo leen déggul sax dama leen di woo xam si luñu nekk du xaaj bi sax laay wax yàlla mu ñu suturaal nag ñu ci faj ñu soxla yàlla ñu dimbali nag lépp luñ ci bëgg rek ñu ko ci am n'est-ce pas mais ci biir liggéey bi laa wax am naa ci ay relation yoo xam ne nit yoo xam ne vraiment tey suñu borom moo jaarale woon tey bu mu amoon athlète li ñu xamante maa ngi ñoom donte ci liggéey lañu xamante maa ngi ñoom mais dem na ba mel moment bi ñoom bu ñëwee sax yoruñu xaalis sax ni lañ bëgg man ñoom maa bañ ndax diggante bu rafet ndax diggante bu toll foo xam ne dafa rafet dafa neex du ñàkk nag ñoo xam ne nag yaa nga ama jom yaakaar ñoom ba ngay am métier yow ba ngay jàng métier ñu ngi lay encouragé ñoo doon ñaanal tey gis nga da àdduna dafa tourné tey ba nga amee athlète tamit ñoom au contraire gi da ngeen ñàkk yeneen ouvrier lañu moo leen liggéeyal mais àdduna noonu la su la naqar rek lu la neex nga jëlee teg su la naqar rek du mu jàll ci leneen effectivement n'est-ce pas mais bu dee ba nga dëgg rek liggéey bi moom boo ci amul dara quoi mais am nga ci connaissance am nga ci ay relation yoo xam ne vraiment dañ ciy kontaan tellement que ñoom bu ñu amee bis ñoo bañ a dem moo xam ba neex la moo xam naqar la tey nee naa moom bu ñëwee sax yoruñu li nga bëgg si soom si xaalis ci payoor ñi moo bañ da ngay jël xaalis bi parce que léegi nekk parce que mbokk nekkul ki nga bokkal rek dëkkandoo bu yàgg mbokk la n'est-ce pas ki nga may soxna ak ki la may soxna mbokk la ak si liggéey bi tamit mbokk da cee am parce que nga gis ko xam ne moom xamul la fenn xamul sa foo dëkk mu ñëw tey xam la tey rek wóolu la jox la xaalis bi yëpp na la am sas la nga dama ci nga jàpp ne kii nii moom li nga fi nga foog mbaaxam wees na foofu loolu yéene la quoi nit képp ku la yéene rek desatu la dara dëgg la kon yow am nga ci ay moment de souvenir yu la neex bëri sax yu bëri yu ma neex vraiment léegi li ma lay laaj mooy est-ce que bu dem ba doon tey est-ce que bu dem ba doon tey di nga duggaat ci soudeur bi nga nekk nii non amu ci réccu nag nekkee dem ba doon tey est-ce que di nga ci duggaat si vraiment amu ci benn réccu parce que non amu ci réccu moom bu dee amu ci àll bu ne gàññi mais amu ci réccu parce que gis nga dafa am loo xam ne amul njëg dafa am ne amul njëg quoi mooy tey bu ñu waxoon sa gaal bul génn suba ba ngoon rek xan nga quoi mais façon liggéey bi da nga ci am benn liberté boo ko déggee mooy c'est-à-dire nekkul damay moom sama place rek damay nelaw ba midi déedéet mais c'est-à-dire sa liggéey boobu ngay liggéey quoi ouvrier bi mën naa ñëw client mën naa ñëw am xaalis yow ci loxom di la commande liggéey boo xam ne moom la jaaxal mais yow du la jaaxal parce que mën nga ko xam nga li mu bëgg lan la balaa moo woon ginnaaw sax mën naa ne pare nga fi nga toog léegi nga liggéey bu yàgg mais mën naa ne du bu ma waxee benn affaire ne kontaan naa ci kontaan boo xam ne réccu ma dara lu mu ci nekk parce que du dama ko sax war naa ci ay wax sànq métier nga nekk ci 8 ans 9 ans nga bàyyi ko dem jaay yére wala nga bàyyi ko dem defi leneen perte nga temps mais tey moom bu dee yaa ngi si am benn 100 francs booy lekk rek si li nga sonn li nga dajoon coono li nga xam ne ñu la ci manœuvrer di la teg lu métti pour nga mun ko tey di si lekk xaalis dafa neex moom bu doon somb ndaw la nekk dafa neex
kon yaakaar naa kon loolu li ngay daj coono ba am ci di ci am moom boo ci amul eggul en sommet sax xam nga mais tey di ci am sutur boo xam ne yaa ngi ci dimbali ay doomu aadama di dimbali say waa kër di ci dimbali sa bopp loolu plaisir bu neex la kon yaakaar naa kon man bu ma nee man tey man liggéey bi man réussir naa ko man waxuma dëgg ci ma ci dara dama ci kontaan au contraire bu baax a baax kon dégg naa li nga wax muy tey bu ñu delloo waatoon suba sax incha allah da ngay delluwaat liggéeyaat soudeur noonu la demee nag waaw léegi ñun li ñu doon laaj ci soudeur bi pardon ndax métier bi biñ ci nekkee ak léegi yàgg na wala yàggul ak métier bi lan la jox lan nga ci am koom-koom li nga xamante ne tey da ngay sentir ni métier bi ci diiran bi nga ci dugg am na li nga ci amee. waaw loolu la moo tey loolu métier bi tey bu ma nee lu ma may tey du ma fi jógee may bi nag du koom kese quoi du alal kese parce que yaakaar naa ni ñun ay xale lañ din part duñu ay xale lañ quoi mais li ci kanam réew li bët xam nga malgré nag xam nga amuñu si loo xam ne dañ koy joxoñ mais liñ ci am mooy lan am nañ ci lépp daanaka mooy lan mooy fi nga fayee soxla rek moom bu dee asut bu ndaw la rek dañ ñaan am soxla fa la sa poche fa ci soxla loolu yaakaar naa dara fay ko beneen bi mooy métier bi tey bi moo ne day am bi du koom kese du xaalis kese déedéet am nañ ci yeneen yu bëri yoo xam ne yoo xam ne mënuñu kaa lim tey mun naan day atelier boo ko yoree da ngay gën a comprendre aduna métier tey boo ko am parce que keroog war naa sama benn gars yi man ko atelier fi nga jàngi métier bu dee métier rek nga fa jëlee boo demee boo atelier da ngay tëjaat parce que métier kese doyul il faut nga boole ci am expérience parce que boo seetloo ñi lay jàngal métier mën na jàngal métier lii li ñu ko déggee li ñu ko defaree li lañ koy liggéeyee rek par na ci mais dañ ko am fu ñu koy jaarale mu compliqué xam nañ bu baax boo jaarale nii léegi mu gaaw mais dañ lay yóbbu jaarale Fass Mbao jaarale Zac Mbao pour affaire bi am procédure boo xam ne yow boo ko ci jotee di nga am loo koy téye parce que bu yombee rek doo ko da nga koy foowee mais pour nga comprendre tey métier bi tey mën naa ndey am nañ ci loo xam ne mën naa ndey bu ñu wax da nga foog ne comme la ñu wax mais liñ ci am moo ëpp loolu parce que am nañ ci xamee comprendre am nañ ci connaissance boo xam ne mënoo xam fu mu yem am nañ ci ouverture aduna xam nañ ci lu bëri yoo xam ne yaakaar bu loolu métier la yaakaar naa doo ko xam dama nga far wax sa jour ouvrier bu dee li nga mun rek si nga yem amoo benn intelligence ne ko ni ko mënee dëggantaan sa métier doo ko exploiter doo ko lekk xaalis bi da nga koy dégg rek da ngay njëriñoo mais du jëriñ ca bopp kon yaakaar naa am na ci lépp ñun yaakaar naa tey mënu tey événement bu mën a xew Sénégal amul programme buy ñëw nga tiit ouvrier bi événement bi ñu waxee ne da nga naan la soit jabar lay doon wala doom wala Korité wala Tabaski wala sa papa am soxla wala sa am soxla wala ordonnance wala leneen wala ravitaillement moo fi nekk amul soxla buy ñëw ba yaakaar naa def atelier mënu kaa gérer amul kon loolu yaakaar naa comme bu réy la dégg naa li nga wax kon li ma déggal daal même boo ci amul alal bu dul jeex la olof di wax rek waaw nit ñi bu ñuy uti xaalis na nga wuti nit am nga ci ay nit yu bari am ci sant yàlla waaw kon yaa ngi ciy sant yàlla bu baax macha allah yàlla na sant yàlla amiin waay bu weesoo loolu ñu laajaat la comme atelier yi ngeen yor nii lan mooy seen emploi du temps comme bu ngeen di xëy yan jour ngeen di xëy ak ban heure ngeen di xëy ak ba ban heure ngeen di wàcc comme que ay xale ngeen di nekkal waaw te tamit fii dafa xaw a am benn insécurité bu fi nekk ndax est-ce que yéen a ngi veillé ci sécurité xale yooyu noonu bu baax sànq maa ko juñu ko man am naa du ma nekkal rek damay fexe ko protéger parce que man xam naa lu ko mën a dal rek promotion maa koy def du ma emprunté boobu patron boo xam ne boo xëy nga boo ñëwul ñëw nga déedéet man du ma saar boobu parce que man bu ñëw nekk ak man damay njëkk mooy am sa numéro papa wala sa numéro yaay parce que man damay bëgg surtout xale bu ñëwul man ay allo yaay ji lu ko tere ñëwal papam ba ma ne xale maa ko yónni wala ñëwul man siwul de siwul mooy lan li ko dal nag journée bi yëpp mooy man nekkul sama responsable da nekk xëy siwul bu xëysee nag man mu nekk dëkk fu sori bu ñëwee benn heure bi dama koy libéré damay libéré nga ñibbi gaaw parce que man su dama naa sa papa wala sa yaay dama naa bu heure wàccee timis gisoo leen ko woolee ma ne ma ñëw na parce que dinaa fexe bu ma ak sa yaay ñu am benn communication bi nekk ci diggante boo xam ne boo ñëwul xam naa boo wàccul boo estigul ak xam naa parce que bon dama naa sa yaay bu demee ba heure gee jot ak siwul si soxla ma nekk mais sama soxla woo ma boo ñëwee nag mën na nag du ma d'accord da nga wàcc depuis 8 heures da egg sa gaal 22 heures kon am na foo nekkoon loolu sama responsabilité la ñu ngi ciy veillé bu baax a baax beneen bi mooy si wàllu liggéey bi ça dépend si liggéey bi nga am quoi ak ban heure ngeen di xëy waaw 9 heures la ñu xëy pratiquement ñun moom comme sama genre yi 9 heures nga fekk genre yi mooy patron bi waaw mais am na ñu xëy sa lu gën a teel loolu mais 9 heures moom minimum moom da nga ñëw 9 heures mais 19 heures moyen comme mois bi da ngay wàcc mais liggéey bi nag moom moo lay guidé quoi ça dépend liggéey bi nga am parfois nga am liggéey boo xam ne da nga dem sànci sur le terrain parfois am liggéey boo xam ne yow yaa koy liggéey atelier pare pour ko livré am liggéey boo xam ne tamit yaa koy monté ji ça dépend quoi si liggéey bi nga am quoi mais c'est-à-dire amuñu si heure boo xam ne yow chaque jour rek heure bi nga war a xëy wala heure bi nga war a wàcc ça dépend si liggéey bi nga am quoi bu dee ay bunt la wala ay giri la wala loo xam ne dañu koy monté wala di ko démonté wala loo xam ne dañuy wàcc sur le terrain bokkul ba léegi quoi waaw parce que tamit métier dafa bëri ay pàcc dégg naa li nga wax des fois dama ciy dégg nit ñi di wax naan xale yi ngeen di amee yi ci seen atelier yi ngeen di jàngal métier yi des fois da nga leen di teg ay coono wala ngeen teg leen ay fitna yi nga xamante ne ni tey ku ci nekkoon doomam doo ko def dëgg la waaw di ko doxloo ci naaj bu tàng di leen sëf li nga xamante ne tey si saret ngeen ko waroon teg ay buntu yel leen ko dëgg la waaw est-ce que loolu yoon la loolu du yoon waaw
loolu du yoon ñun ñoom xale yi amuñu sens daluñu ci loolu mais ñun ñoo dal ci loolu danaa ma yéen sëriñ daara yi ak yéen chef d'atelier yi chef de garage yi ku ci am problème ba ñu dem police dañuy defere de mbaa xam nga loolu dama koy rappelé de xale léegi moom sama yaay mujj danaa ma ni nga jàngee métier boo ko imposé booy dañuy daw de xale léegi du xale bu njëkk ba da nga am doomu jàmbur sax ci mbedd bi sax nga defoon ne ñi dóor la kenn mujj fenn kenn du la laaj dañuy dool au contraire mais booy léegi tey léegi ay noobu lañ bu ñu dem taxi nga leen di jëlal da ngay fay saret dool nañu lu 10 ans déedéet boo ko defee sax balaa ñoo egg fu ñu jëm sax wala balaa ñoo egg atelier sax nga gis ñi ñi di wax léegi ñëpp ay wax léegi loolu mu amatul booy yi sax lañu am léegi booy dañuy am mandat comme il faut apparemment boo nekkal boo ko mandat bu yàggee mu seey de dem feneen de leer laa lay wax non il faut sax pour nga laata posé da nga leen jàngal métier bari di leen neexal di leen jox añ chaque samedi la nga génne mandat mu leer yaa xam ne da ngay confirmer leen ni ngeen coono yi ngeen daj ci jàng au métier retour waaw instant bi xale boo ko teg boo xëyee suba dootoo gisaat boo ko tegeelu métier suba dana la libéré naa la te day bàyyi pare jaar fa ay 13 heures 4 heures wala moom bàyyi naa confirmer nag loolu bu fa jaaree mooy bàyyi naa doo ma gisaat bu njëkk ba apprenti bu gisee patron day daw wala koy jàngal mais léegi boo teg lu métti soobu du ñëw waxoon sa teg lu métti mais boo àndee ngeen guddee joxoo ko xaalis suba day wane démb joxoo ma xaalis tey 10 heures laa xëy si liggéey bi da ngay gis ne boobu neexal bi nga koy neexal da lay wane man neexal bi nga neexal moom moo fi bàyyi boo ànd boobu léegi benn liggéey bu métti ngeen ànd wàcc heure bi 20 heures 21 heures te heure wàcc jot weesu na joxoo ko xaalis suba day ñëw 10 heures parce que démb heure bi ma wàcc la par rapport ñun ba ñuy jàng métier mois bi nga gën a guddee wàcc ngay gën a tër xëy parce que bu ko sa patron démb li nga guddee wàcc moo tax nga naañu xëy tey parce que noonu nga doon jàngee métier noonu nga doon sóoraale sa bopp mais xale léegi moom ñëwoo teg kenn lu métti xalaatoo ko sax dañ lay denc léegi sax waaw fàttali ko kon baax na dégg naa li nga wax bu baax en fait damay dégg souvent ngeen di ñaxtu lu bari ci wàllu location yu seer yi ak souvent ngeen nekk ci ay kër ay bailleurs yi nga xamante ne souvent bu ngeen bëree li ngeen fay liggéey ak seen mool yi buy daw du ñu obligé dina naan na ngeen dem uti feneen fu ngeen nekk te it fi ngeen di teg seen kees ki lu ci ëpp day nekk fi nga xamante ne ni mairie moo ko moom wala lu ñuy wax mbedd buur la ñëpp a ko bokk amoo leen droit teg ko foofu souvent da ngeen di xam da ngeen di xaw a am ay tolof yu mel noonu ak borom kër yi lan moo ci seen xalaat ak lan moo ci seen njëbët. waaw am na ci lu bëri nag dëgg yàlla parce que boo xoolee wàllu studio métallique liggéey bu bëri bruit la du yoon si yoon sax si yoon bu dee dëgg la ñuy wax du yoon dëgg du yoon mu nekk foo xam ne dafa nekk ay dëkkandoo parce que kër goo xam ne dafa am ay fenêtre am ay bundu kër am ay xale nga yor liggéey weñ foofu du endroit bi nga war a liggéey quoi liggéey bu si parce que loolu wóorul ay étincelle fu muy jàll ay weñ di jàll sa droite te weñ ñu liggéey minimum bu gën a gàtt 5 mètres 80 la sur 3 loolu 3 mètres daanaka loolu daanaka mun naa ne loolu dafa gudd ci mbedd ngoy liggéeyee parfois nag mairie dañuy feeñu dañuy fay ay impôt dañuy fay ay kii dañuy jox ay reçu yoo xam dañu koy fay ay patente yi mel noonu dañu koy am mais nag loolu dëgg yàlla loolu moom d'une part tamit xam nga dañu ci am problème yu bëri nañu ne borom kër yi waaw mais nag Sénégal moom mënuñu wax lépp quoi doona waar mais de toute façon moom am nañu ouvrier yoo xam ne ñoom it duñu ko teg ci yoon mais am na ñoom duñu ko teg ci yoon sama genre yëpp dañuy déborder parce que liggéey bu la ëppee doole mënoo canaliser lépp mais li gën a métti nga liggéey kër goo xam ne dafa am nga liggéey place boo xam ne dafa am kër yu njëkk ci kër gi parce que man dama naan booy toujours buñu teelee xëy si buñu taal mool bi dañu bàyyi ba 10 heures parce que tamit ki dëkk këram dafay location mi da nga amee droit si atelier bi noonu la amee droit ci appartement bi yow nga ñëw parce que li ngay taal ci machine di ko liggéey bu doon amul bruit rek amul problème mais ba taalee mool bi ko xam ne moom daa bëgg def grande matinée moom malgré sa yaa fa moom sa place mais bruit bi yowul sa place day déborder kon wala moom sóoraale ak dëkkandoo bi waaw mais dëgg yàlla nag tamit d'une part ñu tamit dañu ci am problème bu bëri waaw parce que suñu liggéeykaay comprendre nga bu baax loolu tam mu ngi ci quoi des fois tamit ma dégg seen atelier yi fu ñuy nekk ak nit yuy romb yi nee naan da nga leen ameel ak bu bari des fois bu ngeen di móole nit ñi bu ñuy romb sax du ngeen am xelu taxaw waaw da ngeen di continuer di móole étincelle yi di dal seen kaw souvent ku ci yor kol bu oyof wala yëre bu oyof bu ko dalee day lakk est-ce que yéen a ngi sóoraale ak yooyu même bu dul nit ñuy jaar fii ak seen diggante ak yàlla quoi loolu moom dañ ci jégalu rek waaw loolu moom du ma ci teg leneen rek loolu ak la nangu naa ak la dañ ci jégalu bu wér muy man benn ci man ak képp ko ouvrier mos a gaañ képp ko ouvrier moo la lor ba nga am problème bu mën a doon moo xam sax ouvrier dafa lekk sa xaalis sa daw ak moom dañuy jégalu di baalu ak ñëpp nag loolu dëgg yàlla moom ak bu rëy la waaw ñooy fàttali internet yi ñoo ngi ci Syndicaliste TV waaw ñoo ngi ci doon def benn émission bu ñuy wax ouvrier ñu dalaloon ci ku ñuy wax Aljuma Diop vraiment kontaan nañ ci dalal la bi mooy suñu première édition kontaan nañ bu baax ci dalal la vraiment waaw déglu nañ kàddu yi rafet na incha allahu rabbi ñoo ngi ñaan lépp luñ fi waxtaan muy lu am njariñ lépp luñ fi wax rek muy njuumte ay nit yu matul lañu lépp li mat yàlla moo ko amee. dëgg la waaw ñoo ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax di la wax nag lan nga bëggoon a wax te laajuñu la ko
yoo xamante ne tey amoon nga yéene pour expliquer ko te jotuma la ko laaj nga wax ko soo paree après nga tëj ñu tàggatoo. waaw léeg-léeg li may wax lu bëriwul benn message la quoi bu bëriwul quoi ci xale góor léegi quoi booy jeunesse yu am 15 ans jëm 20 ans. du ne nag ñëpp mënuñu am métier quoi du ñëpp mën a am métier mais nañ xool ci luñ jàpp. parce que jamono mi ngi ñëw quoi reste tuuti jamono mi ngi reste tuuti wallaay ku amul loo mën wala amul loo xam. parce que bu ma gis léegi du ma gisee si booy yi léegi du njàng alxuraan du français du métier. te fu ñu waxee yëre bu rafet wala dina mën a si nga ne bëgg nga ko loolu yombul ci tubaab bi sax comme tubaab bi sax ko xamul dara day am pour day xaar tubaab bi ku jàngul dara mënul dara day xaar ak ñun fii Afrique suñ comme demul noonu suñu am demul noonu moom boo yoroon te moom sa papa bi yoroon ay millions bëgg laa def ci yow dara mënoo dara xamoo dara mënoo dawal oto amoo métier amoo lenn loo mën loo xam ne bu ñu laaj lii mën nga ko liggéey yaakaar naa dimbali day jafe dëgg la moom boo doon milliardaire sax moom bëgg laa dimbali si domaine lay dimbali yaa xam da ngay jàng bu yóbbu la feneen nga jàngi wala yóbbu la feneen nga liggéey yaa xam da ngaa nekk chauffeur yaa xam da ngaa am métier yaa xam da ngaa mën a ñëw yaa xam da ngaa liggéey ay buntu mais bu dee mënoo ci benn te nag la ma si gën a ragal mooy dama tiit quoi fekk 10 ans ci kanam parce que dama gis booy léegi ni ñuy dundee seen jeunesse am bàyyi ñu xel seen avenir te man gis naa ñoo xam ne seen avenir dañu ko kalaate tey bu ñu mënoon delloo seen âge si ginnaaw di nga mel ne ku war a dugg safar rek ñu ni wàlla aduna ni ngay jaamoo yàlla man foofu laay xalaatee quoi dëgg la tey li ngay gis ci bëri si ay agression yu bëri yi ngay dégg lu dara rek lu ñàkk rek li nga mënte mënoo leen loo xam ne mën nañu see dimbali nagam ñu am métier sax am njàng am bac doctorat am diplôme yëpp amuñu lu ñu bëgg est-ce que xam ne mënoo dara xamoo dara yoroo benn diplôme yoroo benn métier dëgg la waaw loolu nekkoon lu ma doon bëggoon wax laaju ma ko beneen bi mooy maa ngi am contentement bu baax vraiment kontaan naa bu baax ci émission bi question yi neex na vraiment tamit li ma bëggoon wax yëpp wax nga ma ko laaj nga ma ko nag vraiment macha allah tamit ñu ngi ñaan yàlla na gën a jëm kanam ñu am ci yeneen éléments yi gën a ëpp doole vraiment xam nga kontaan nañu bu baax si du Sénégaliste TV bi vraiment am na ci contentement bu baax waaw jërëjëf jaajëfal baax ci question yi jërëjëf yow tamit ajuma jërëjëf ci dalal bi jërëjëf waaw duñ doon ñoo ngi jaajëfal ñëpp ñoo ngi jaajëfal suñu mbokk internet yi ak képp ku ñu doon seetaan ñooy nekkoon ci Syndicaliste TV tey nekkoon ci benn émission bu ñuy wax émission ouvrier ñoo ngi fi dalaloon ku ñuy wax Aljuma Omar Diop waaw di benn ouvrier bi nga xamante ne ni macha allah moo ngi tuddee atelier am Jo Alla Sourène vraiment jaa ngeen jëf ci ñu doon seetaan ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ba suñu beneen émission incha allah semaine prochaine incha allah rabbi jaa ngeen jëf.